salaamaaleykum sama gaay ñu leen di nuyu di leen ziar di am mbégte dajawaat ak yéen tey ci beneen vidéo nar a wax ci leneen ci international sénégalais bii di Boulaye Dia taxawaay bi nga xam ne am na ko fële ca clubam bi di Stade Reims nar ko wax ci moom ci taxawaayam ak mercato bi nga xam ne club bi nga xam ne ñu ngi soxla nañ ko jamono ji nañ ci indi ay leeral bu leen fàtte yéen ñi nga xam ne abonné goo leen ci chaîne bi ngeen abonné ba tey abonné joxe seen xalaat ci commentaire yi aimé vidéo yi partagé ko yéen a nga xam. waa comme di leen ko waxee woon sama gars yi Boulaye Dia tàmbali saison bu baax ak clubam fële ca France nekk fa di fa amal liggéey bu rëy ba tax na mu toog mu nekk ci boppu meilleur buteur bi tolloo ak yi nga xam ne moom mooy Kylian Mbappé ku nekk dugal 12 bi moom mu dugal 12 bi ci 17 match ak clubam ci championnat bu France bi mu nekk loo xam ne lu rëy la ci championnat bi ñu di ko ñaanal mu continuer noonu ba gagné li nga xam ne mooy meilleur buteur bi mën na ko te incha allah am nañ ci yaakaar ci moom. waaye bu ñu waxee ci mercato bi gis nañ ni jamono ji club yu bari ñu ngi ko topp ngir jënd ko ñu mën ci citer nag ay club yu wuute ku ci mel ni Olympique de Marseille ku ci mel ni Lyon ku ci mel ni Newcastle ku ci mel ni West Ham ku ci mel ni Manchester United ak yeneen club yu nekk fële ca Italie yoo xam ne siiwal nañu leen ni dañoo bëgg jënd ki nga xam ne mooy Boulaye Dia ci fàttali international sénégalais bi contrat mi nga war a jeex ci 30 juin 2022 kon moom dese na saison bi ak saison bële di ñëw ngir mu contrat am jeex ak waa Stade Reims waaye daal club yi yooyu ñu cité taxaw nañu ngir fay xaalis kii di waa Stade Reims pour ñu bàyyi Boulaye Dia mu ñëw ci seen club du yomb nag parce que Stade Reims bëgg na téye ki nga xam ne mooy Boulaye Dia ndax taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy am waaye question bu ñuy posé mooy est-ce que Boulaye Dia nangu na toogaat fi nga xam ne mooy Stade Reims parce que tamit joueurs yi li ñuy bëgg mooy jëm ci club gën a mag pour ñu gën leen a xam ñu fay wane seen bopp te Boulaye Dia loolu la Sénégalais yi bëgg ci moom mu dem ci club bu gën a mag comme ni ko Sadio Mané di defee comme ni ko Idrissa Gana Gueye di defee comme ni ko Koulibaly di defee en tout cas loolu yëpp ay question la ba xam dafay toog wala dafay dem en tout cas club yi moom ñu ngi ci côté am ñu ngi ko bëgg jënd li des nag mooy ba xam Stade Reims dina ko bàyyi wala du ko bàyyi. beneen question tamit dafay tax di teguwaat que ni bu ko clubam bàyyee ban choix lay def tamit loolu tamit question la parce que gis nañ fi ay joueurs yu bari yoo xam ne dañuy juum ci choix yi ñuy def dañuy nekk ci club bu ndaw di football bu baax dugal ay but équipe yi ñëw soxla leen ñu def choix boo xam ne du baax ci ñoom dem ci yenn club boo xam ne soit que buñ fa demee duñu am temps de jeu wala ñu leen teg ci banc bi loolu tamit jar na xoolaat te Boulaye Dia gis nañ ni jamono ji bëri na club yoo xam ne ñu ngi koy soxla comme ñu fi tudd sànq te loolu am na ci club yoo xam ne baax na ci moom te bu fa demee dina doon partant am na ci club yoo xam ne mën na ni baaxul ci moom ci benn côté bi bu fa demee mën na fekk ay concurrent ak yooyu noonu donc rek football moom concurrent da ci baax pour ngay mën a wane bu baax sa ni nga mënee waaye tamit loolu yëpp jar na xoolaat def choix boo xam ne choix bu baax lay doon boo fa demee di nga mën a def li nga bëgg en tout cas jàpp na ne ay agent am ak encadrement am dinañ ci veiller bu baax a baax liggéey ci bu baax a baax te Boulaye Dia moom comme ni nga ko waxee rek équipe yu bari soxla nañ am numéro 9 bu mel ni Boulaye Dia ci équipe am moo tax club yu bari di ko topp te loolu yëpp mi ngi koy wane ak clubam bii di Stade de Reims en tout cas ñun sénégalais yi fier nañ ci moom di am joueur bu mel ni Boulaye Dia wax dëgg yàlla di ko gis nañ ni site yëpp ñu ngi koy tudd ndax taxawaay bi nga xam ne am na ko jamono ji en tout cas nag ñun ñu ngi koy suivre di xool fan lay mujjee ak mercato yi. kon lii la leen indilal sama gaay di am yaakaar ni ba ngeen ci bu baax a baax bu leen fàtte dañuy topp ci yenn réseaux sociaux yi mooy ci YouTube bi comme ni ko gisee nii ci Facebook bi ci Instagram bi ak TikTok bi léegi ñu ngi ci Twitter bi tamit ngeen dem fa
daal di abonné di ñu fa topp ngeen am xibaar yi ci ni mu gën a gaawee ci ni mu gën a leeree. kon lii la leen indiloon sama gaay di am yaakaar ni bañ ngeen ci bu baax a baax di leen jox dëgg daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf.